بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokk assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen nuyu ci nuyoo bi gën muy assalaamu alaykum wa rahmatullah ginnaaw loolu nu leen di fàttaleet rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafilay koor gi di naafila yi ñuy woowee naafilay Sëriñ Suhaybu nu tolloon ci nag ci 25e suur guddik ñaar fukk ak juróom guddik ñaar fukkeel ga ak juróom guddi googu nag Sëriñ Suhaybu di wax ne képp koo xam da caa julli juróom-ñetti rakka ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci ne bu jàngee Faatiha ba noppi teg ca qul huwallahu ahad bu jàngee Faatiha ba noppi teg ca qul huwallahu ahad ñeenti yoon juróom-ñetti rakka bu ne qul huwallahu ahad la cay teg ginnaaw Faatiha qul huwallahu ahad la cay teg ñeenti yoon kooku bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee foofu mu ko doon jullee bàkkaaram yépp des na ko jéggal moom mi def loolu te yàlla du ko mbugal mukk mukk moom mi julli googu kon julli gi julli gu am solo la ndax ay bàkkaar moom ñun ñëpp bëgg ñu faral ñu ko te am mbugal moom ñun ñëpp bëgg nañu yàlla musal ñu ci kon xeeti julli yi daal ñu koy gën a bàyyi xel di ci jéem a farlu ndax julli yu am solo la ndax yiñ ci wax moom ñun ñëpp ko soxla amu ci lenn loo xam ne ñàkk nañu ko soxla kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba beneen julli insha allahu rabbi